اللهم صل على محمد وآل محمد. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله على نعمة الإسلام. الحمد لله الذي من علينا بمحمد صلى الله عليه وآله وبالأئمة من أهل بيته الأطهار. الحمد لله الذي اصطفى آدم ونوحا وآل إبراهيم وآل عمران على العالمين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا صلى الله عليه وآله عبده ورسوله أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل على محمد البشير النذير الذي بلغ الرسالة وأدى الأمانة وترك بين أيدينا الكتاب والعترة. وصل اللهم على من جعلهم الله ضمانا لاستمرار تارية الرسالة المحمدية الأئمة المطهرين المعصومين من أهل البيت. إخوة الإيمان، أوصيكم وقبل ذلك أوصي نفسي بتقوى الله وطاعته. يقول تعالى: اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر. صلوات على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله القائل في محكم كتابه: إن الله اصطفى آدم ونوحا وآل إبراهيم وآل عمران على العالمين ذرية بعدها من بعد. اللهم صل على خير خلقه نبينا وحبيبنا وشفيعنا أبي القاسم المصطفى محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. وصل على أئمة المسلمين علي وفاطمة والحسن والحسين وعلي ومحمد وجحفر وموسى وعلي ومحمد وعلي والحسن والخلف الحجة القائم الإمام المهدي عجل الله تعالى فرجه الشريف. Mbokki gnaw buñu santé suñu borom subhanahu wa ta'ala julli ci sang sang yu Muhammadin sallallahu alayhi wa ali. Ñu ngi ñew ci ñettelu khutba biñu tuddé won wala biñu jégalé won rôle bi nga xamné mom la a'immatu ahlul bayt salamullahi alayhim di jouer pour wattu li nga xamné moy diine ji ñu yonent bi sallallahu alayhi wa ali indil mu joge ci boromam. Ci li jitu waxon nañ ne suñu borom ki xam mo bind lepp jël nit tek ko ci kaw jox ko ay privilège waye jox ko itam ay sas jox ko xel waye xam na ne xel du doy mu yonne ko ay yonent yu bare ka ca gën mujj ci di moy sang sang yi Muhammadin sallallahu alayhi wa ali. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Waye xam gu mu xam wax ko ci alquran ci ay yu bare woné né lolu mu jox ko pour humanité bi yépp la té jamono bu nek ku melni mom nga xam né day woor né du joom du jaawalé ba yalla ne wama atakum rasul faqduhu wama nahakum anhu fantuhu lum len jox jil len lum len tere baye len dafa wara am ndax lu ñepp bokk ñepp ci wara yem ba aduna bi tukki motax mu de yoni indi ñeneen ñu xamne ñoy wattu lamu joxon sang bi du meuna ñak mukk ban rolu ñooñu moy ar ko wattu ko sam ko waxon nañu dem ni amna lu bare bare lo xamne itam ci yu bare ci ay aya ak ay hadith yu fi tudon yo xamne wané nañ né lolu yeen yalla mom souralé nako yoonenti bi itam jotli nako
bon bu amé jëfé jëfé rek ci ñin lay nekk té nak dañu ñëw ci lén ci ay xew xew yu xew lu ñuy jundju yu xamné xew na gënaaw sang bi muhammadin sallallahu alayhi wa ali yo xamné buñu sétlo dañu xamné du yella du jek ñine lolu ñi askane lolu yalla wala ñi askane ko yonentib muhammadin sallallahu alayhi wa ali bare nañu waye bañ ci ñëk tuddu rek moy saqifa bani sa'id moy xew xew bi nga xamne bi sangi muhammadin sallallahu alayhi wa ali joge ko nga xamne mo nu gën muy dundu wala mu joge fi mu tedd avant ñi ko denc ñi daldi delu wat ci saqifa fa nga xamne mo doon pinch mañu daan dajé ñëk bala islam di ñew yonent bi ñew musu fay tek tankam ndax lepp lu mu daan def ci jakk ji lako daan defé bi mu tedde bala ñu koy delo boromam ñom ñu dem fofu di xëccu li nga xamne li arab di wax la naqata lahum fihi wala jamal seen yon neeku ci ñi dem fofu ba ansba ansar yi nga xamne yegoon nañu xeb giñ leen daan xeb sonal bi leen ñu bare bare ci saaba yi daan sonal ñi xamne kon comme li yonent bi waxon ne bima fi joge ko wat fal imam ali alayhi salam ci ghadir qum ñepp di ko gis ñi xamne comme top ñu li ñi ni nga xamne ñom ño def li buñu setané bañu jiti ñi bon du baax mukk ci ñin ñi dem dal di fal koku nga xamantene moy kenn ku bok ci ñom te bok ci khasra ñi ko tuddé sa'd ibn ubada mi dal di ko fal waye ba nga xamé ni Abu Bakar ye gëna ko Umar ak Abu Ubaidata ñi dal di dem fekk leen fofu ciow la bare na fa ba bala ñuy delu ci wat fekk na yoonent bi mom ñi denc ko ba pare ndax yoonent bi leen di la faatu leen di bobu ci lañu ko denc ci la gëna woor waye ñam tok nañ fi ñen ñi ne ba talata ñen ñi ne ba alarba ba ñuy ñëwot fekk na ñi denc ko ba pare ba loolu moy premier setlu bo xamne ku ne war nay setlu ne bu fekkone ne dafa bayyi te bayyi fu ci ndigalal yalla ko xamne dafa day meuna garder lolu nek ko xamne day nek ala hauteur au moins dana fa bayyi ben code bo xamne buñ ko topé dana ñi moytu lolu nga xamne mom la tabari di netti te moy ay rayante yo xamne mu ngi am te bobu yonent bi ñu ko teural lolu itam wax deug yalla ku ko setlu da nga xamne manki nañu tuti nak normal sang bi budon lolou danañ ko topoto ba pare do la seti lenen li nga xamne mo nañ ko def motax Omar ibn al-Khattab tudé won ko falta ben erreur la ben musiba la ben catastrophe la bo xamne dañ ci ricc rek waye man nañu yobu fenn ñaaral événement bi nga xamne dañ ci jundju mom itam tuti moy li ñu tuddi hurubu ridda moy ñi nga xamne dañ wax ne dañu murtadon parce que dañu bañona joxe azaka amna ay kurel yu ci diina ji yu ci borom bindikat yi bind amna ñi maharakatu yamama amna musaylimatul kazab amna ci bani hanifa ak yenen yo xamne ñenn ñi dañoo duggon ci diina ji bes yonent bi joge fi ciow li bare ñi dal di rocce ko ne ñom baye nañu ñi ne nak lolu mom duñ ko setan fokk ñi defal deflanté ko ak yeen amna ci ño xamne dañu wote won yonent ko musaylimatul kazab waye amna ci ñu xamne dañu fekke won ghadir qum bi yonent bi taxawale nit ñi ñepp ci ghadir te yëkëti loxom imam ali dafa discoursam bu mag bané man kuntu mawlahu fa hadha aliyun mawlahu kumay sa khalifa aliyun moy sa khalifa ñi dem tuddi ñi dégg benen xibar bu bokku ak lolu ñi ne bala ñi joxe suñu yëf dinañu xam li lu ko waral ñi dal di bon tey seeni asaka ñoñu ci la malik ibn nuwayra bokkon mi nga xamantene dañ ko yonne ben guerre bo xamni Khalid ibn Walid moko jité won ba mu démé ray ko ba nopi teud ak jabar gi ci ben bis bi lolou bo démé ci Bukhari day netil ni Umar ibn al-Khattab mer na ci lol ba dafa waxon sax ne dañ ko wara ray waye mu djigi ne ko sié nañ ko ba mu dess lolou tam yakar na ni mbok yi jernay baxel azaka kagn la tax ñi tak guerre di ray nit pourtant amna ñu nekkon ci kanam yonent bi ño xamni dañ leen ñaanalon ñi am alal ju bare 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 waye téréwut bañ té baña joxe azaka itam ken rayul leen waye xex bobu mom itam la ca dé ci nit bare na lool waxna ko rek ci gir han Malik ibn Nuwayra rek la fa dé ëpp na ñaari jooné nit
tek ci jitu moy Malik ibn Nuwayra mom nga xamne mom mo xewon dañuy net li dem bu man nañ ci net li dem ci teunk rek khulafa wi pratiquement man ngay wax ni ñim ñepp dañ leen ray mo xam muy Abu Bakar am poison am poisoné mo xam muy Omar nga xamne dañ ko assassiner ci bir jakka ji motax mo xam muy Usman mi nga xamantene dañ ko fekk ci bir jakka ji wala ci bir kërëm dal di ko ray nangu ñu ko sang julé nangu ñu koy sul fi nga xamanteni fi ñu sul ñaar ñi ko jitu yaaka na ñi dem makk xam nañ ci dara bo démé dañ lay wax mu ngi ci pegg ba nekkulon sax ci biir mé gënaaw gi jëmi maawé ci lañ ko duggal loolu itam da ngay xamné programme la bo xamné lu mel nonu yaakaaruma né yoonent bi sallallahu alayhi wa alihi ci ndigalal yalla dana ko baye gënaaw ñin ñepp dé kenn ku nekk ci kër da nga fexé ba loolu baye mais damay tuddu ci jëmal rek nga xamné imam ali alayhi salam gënaaw bi mu jëlé pouvoir bi bimu nekké li nga xamné moy jité julit yi Talha ak Zubair ak sunu yaay Aisha dañ ko songu xex bobu la fa dé ci nit ci côté Basra ci bir Irak ñen ñi historien yi nenañ man na 20000 personnes ñen ñi nak 30000 personnes ñi gëna tout le dañ né 10 wala 13000 personnes kenn ñepp ay julit lañu yo xamné dañuy wax la ilaha illallah muhammadur rasulullah mbokk yi lolu defé na né té bobu ci fourchette 50 50 ans gannaaw fi yonent bi jegg ko ci la nek harbu sifin amna ñuy netti nga xamne maaye mo attaqué won imam ali amna ñuy netti ne 70000 personnes juroom ñaar fukk jundé nit ñi ne 100000 personnes faatu nañ fa ñepp ay julit liñ julit di ñoy rendi seen bop bo demé ci hasbu naharwan nga xamne xawari ji ñoko attaqué won amna ñuy wax ne lu wara ma 2400 wala lu ko upp faatu nañ fa ñepp ñuy wax la ilaha illallah muhammadur rasulullah waxuma la nak duma wat limu karbala ak la faqaw yakarna ñepp xam nañ ko waye lamu jur muy harbul hurra nga xamne yo duggu bir medina medina munawar ray nañ fa 84 sa ba ci ni ko yenn tire netlé ray nañ fa lu mat 20000 personnes may bir medina li tubab di tuddé les 80 wala 3v muy vol viol violenté muy ray chief jigen ni ak metitel nit ni lepp lolou def nañ ko fa diru 3 jours yo xamne loway neex def ci bir madinatul munawwar waxuma lak nak mak nga xamantene ci lañu attaqué won abdullah ibn zubair ba lak kaaba ko tej ko duma fi tuddu muko kena tawa ben yi nga xamne mom itam ku nek xamnañ la nga xamne mom mo len dej ba jamono ji ñi wax ak yeen mbokki julli ji ñom mu neen ñoy rayent ci seen bir legi ak yeneen yo xamne kharbul fakh bi nga xamne ci sababam ci Maulana Cheikh Mohamed Ali Aidra ñëwé fi ndax ay Hussein mi nga xamne mo jitté won di doomu Abdoulaye Al Kamil lolu mo tax ba seen mam Idrissi dal di joggé fofu ñëw Égypte joggé ko fa ñëw Maroc ba njabot gi tassaro ba fenn fa nek ñi dem fa bon julli limu ray morom ka man ngay wax ne Azakaja rayul ko kudul julli kudul julit li julit ray morom ka ci Islam azaka ja rayut ko kudul julit lolou nak yefanaane luñu wara sét la est ce que lolou programme yalla yalla mi nga xamne mo tuddu ar raufur rahim yalla mo nga xamne mo wax ni yuridullahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra yalla jambale len beug nak lu yomb lu jefe lu nek yene ko créer way du mom yalla mi nga xamne mo ñu wax ni wala tanazu fatafshalu wa tazbarihakum bu len fi nek rek xulo ka nga ye ndax bu boba sen katan dem ti bon ñi mat len yalla mi nga xamne mo wax ni innamal mu'minuna ikhwa fa aslihu bayna akhawaykum ya sunu borom subhanahu wa ta'ala neena julli di mbokk lañu sen digeenti na rafet bu mu ñaamuk yalla mi nga xamantene mo wax ni muhammadu rasulullah wal ladina ma'ahu ashidda'u 'alal kufar ruhamaa baynahum yalla mi nga xamni mo wax ni julli di de ñom bo len gisee ci kanam non yi dañuy deugar waye dañuy am yermante ak ñewente ci seenu digeentek mom ndax mbokk yi lolu mar nañu xalaat ne programme yalla la ndax man nañu xalaat ne programme yoonent bi sallallahu alayhi wa ali yaakar na deeret liñ ci mëna tontu liñ ci mëna wax kay moy yalla lera joxena ndigal joxena oy or yoonent bi wax nako wax ne ñi nga xamne ñokoy wara remplacer waxna seeni lim bo deme ci bukhari bo deme ci muslim bo deme ci ahmed bo deme ci abu daud bo deme ci tirmizi mustadraku sahihaini al mu'jamul kabir bu tabarani ak ñeneen ak ñeneen kenn ku nek waxna yonent bi neena
dana len bayyi fukki imam ak ñaar ño xamne tay bu doon seminar ngeen yonent bi bu defé li ñu tuddé discours cours yi nga xamne moy ki cours yu mag yi ñi nga xamne ño warona nek moniteur manam ñom ño warona li yonent bi leral ci diiru ñaar fukki at ak ñaar ñi attaquer ko ci 84 guerre yo xamne 28 ye wala 27 ye mom moko jité bon amulone jot gogou pour def ko waye bayena fi ñu xamne nak ñom lolu mu doon jangale ñoko wara pratiquer sur le terrain pour que nit ñi ñepp min ko nga xamne buñu démé ben génération ñaari génération ñetti génération li wetteur moy kep ku fa nek ci souf da nga la waxuma la buñu la wowut sax naw golen naw ndik seen ak melokan dana tax ashhadu an la ilaha illallah ashhadu anna muhammadan rasulullah dang ko def bon leral na waxna tour yi waxna nombre yi bo demé ci khawarij mi tudena tour yi ak nombre bi nga xamné mom lañu wara def lepp waye nak malheureusement lañu warona def ak nañu warona jaré sunu bakkan téré nañu ñi yegg ca bañu jox dugg ci benen yoon bo xamné la alquran waxon la danañ fi nek de waye nekkin wu metti lay nek waman a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan danka ku jaar baye fi talibi jaar ci kaw suuf ci newuma doy dem waye ay paxaki ay kamb ci ngay daw lu nek na xajna ci bir bon ñun ci lool lañu nek bon yoonentibi sallallahu alayhi wasallam baye won mukk njabot gi ta amut ku koy sam jamono bu nek na yalla daan doxale moy bu fi ab yonent di joge ko dana am yonent benen bu ñew wala keneen ko xamne mo remplacer yonent yonent bi tan na ci ndigalal yalla ñi nga xamantene ño am capacité physique moral scientifique pour mara jité lolu nga xamantene mom moy ñi jabot gi bon ñoo ñu est ce que du jaadu ñin ñepp ñi delu séti wat seenam jangalé pour ñi delu tegg wat ci yoon wi nga xamantene mom la suñu borom subhanahu wa ta'ala doon wax naan yonent bi de moy sen roy way yakuna ar-rasul alaykum shahidan litakunu shuhada ala an-nas wa yakuna ar-rasul alaykum shahida ndax buñ ko deful de may ragal ñi dem ba bis kérok ñi wax ñi bok ak ñi nga xamne ño doon wax naan ya laytana kunna ma'ahum fanafuza fawzan 'azima way buñu yugol li dinañu dem and ak njabotu yuñenti bi bu boba dinañu gagné dañ ñu nek ci jamm problème bi nga xamne moñu dal tay duñu dal mukk bon tuub du wess mukk te suñu borom subhanahu wa ta'ala neena ñi nga xamne dañuy tuub yalla lu ñaaw lañu defoon da koy soppi def ko lu bax ndax mom comme amul lu bon yubaddilu lahu sayyi'atihim hasanat bon yalla ñeel nangul suñu tuub rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار اللهم ارزقنا حبك وحب نبيك وحب أهل بيته وحب من يحبهم وحب كل عمل يوصلنا إليك وإلى قربك يا أرحم الراحمين وصلي اللهم على محمد وآل محمد ولا تفرق بيننا وبينهم طرفة عين أبدا في الدين والدنيا والآخرة أقول قولي هذا واستغفر الله لي ولكم أقم الصلاة إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر ولذكر الله الأكبر والله يعلم ما تصنعون.